A'uzubillahi mina seytaani rajim bisimillahi barkeb Sëriñ Saliou ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare di nuyu site internet bi ñu àndal muy Ngabou Média di santat Sëriñ Tuubaa bu baax ci jëf ji ñu tiim nga xam ni waa fondation Xidmal Sëriñ Saliou ñoo ko def muy jëf ju joo xam ne tubarkàlla ji jëf ju rëy jëf joo xam dafa ànd ak pësëf ak pas-pas ndax lii ban ko jàppee ban ñu ko waxee ak léegi yàggut waaye daanaka ba ko murit yëgee rek ñu ne ci biir ñëpp lépp dañ ko def muy seenu sas ñëpp maam xalaat yi nekk noo benn lépp rek muy lépp loo xam ne yëg nañ ko tam jëm ci daaray Ngabou loolu ci man ñu def ko ci moo waral tey ñu ñëw indi suñu teewaay bii muy mbana yi ñu gis nii ñu tey ñu indi woon ko fi waaw nag ñun nag ci lii rek ci la nekk muy xidma gi muy Xidmal Sëriñ Saliou Xidmal Sëriñ Saliou nag boo ko waxee moom lii moom mënoo ko ci génn ak yeneen yu demee ni ñoom te xidma bi koo xam ba léegi daanaka moom léppam Ngabou la waaw ba ci fóot meek ba ci yëpp loo xam ne Ngabou maam dañ ko ci Ngabou da ko yittewoo waa xidma bi da leen ci gis wax dëgg yàlla liggéey bu mu mën doon nag dañ koy jël teg ko ci loxol kenn liggéey bi nag ñu jëloon ko teg ko ci loxol Sëñ Fallou Seck nga xam ne lépp moo ko yore woon moom it moo am ci pëseef am ci pas-pas di yàq ab liggéeyam di yàq ak jotam di yàq ay nelawam lépp ngir lii ñu ko sas nii mu fexe ba sas woowu waa nit ñi ko teg ci ay loxoom buñ ko gisee xam ne que def na ko nam ko waree waaye ku gis liggéey bi ak ni mu mele nga xam ne li am na ñoo xam sax yaakaaruñu woon lii dina ci am te lii lépp am na ci mana yi am na indi am na kudd am na waaye kon man ngeen kon lépp mat na kon moom it dañ koy jox kàddu gi su ko defee moom it mu sànna ci ay kàddu. salaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay di rafetlu si ànd bi ñu ànd ba indi ci nii tey fii si Ngabou waaw di am kontaan bu baax a baax ni que ajjuma bii ñu weesu si leen tàmbali woon liggéey bi ajjuma bi dellusiwaat ñu indi liggéey bi yëpp mat képp mbokkam jullit mi nga xam ne sas la woon nga ñu bëree bëri gis nañ seen addiye egsi nañ addiye yooyu ñu doon dajale nag dafa mel ni moo nekk nii ñu tiim ko tey muy mbane yi nga xam ne moom lañu sasoon gars yi nag gis nañ si ak pëstéef bu baax a baax sonnuma benn yoon si wote bi damay toog rek daanaka ñoom ñoo may woo waaw loolu kontaan naa si bu baax a baax di wax ne comme doxal nañ liggéey bi daal waaw ñu ngi sant yàlla bu baax nag macha allah. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di nuyu mbokki fondation Xidmal Sëriñ Saliou di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ni ki noonu dañ koy ñaanalee Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou gudd fan gu ànd ak wér moom mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ ci liggéey bi ñu liggéey di ko ñaanal mboolem koo xam ne rek aju na ci liggéey bi di fondation Xidmal Sëriñ Saliou. xam naa kàddu yi nag moom day gàtt rek ndax ab liggéey moom buñ ko liggéeyee ba mat ba egsi fii nii laajut wax ju bari
ndax biñ gisee jëf yi nii mu mel nii ñu xam ne pësteef lañ ci wane comme ni ko Sëriñ Fallou Seck waxee yaakaar naa ci semaine lañ ko liggéey biñ jotee ci ndigal li lañ ci taxaw ci sensé mbokki taalibe yi ku nekk def ko sa yitte ñu boole addiyee jëpp def ko mu egg si tey loolu nag xam ne liggéey bi jàmp na donte ne sëñ bi mënal na ko boppam waaye ñu nit ñu barkeelu ci liggéeyam ndax lii day bokk ci li nga xam ne mën na koo noppal ci sew-sewaan yi nga xam day manqué ci daara ji kon xidma bi fi mu féete mooy mboolem loo xam ne luy yittey daara ji la ñu def ci sunu kem kattan ba loola yemb kon ñi ngi sant bu baax ñi ngi ko àndandoon lépp liggéey bii nag dafa am lu ñu ko gënal lool muy lii nii ñu bennoowee nii boole suñuy xool boole suñuy xalaat boole suñu lépp muy benn loolu rek moo nu gën a yitteel ci liggéey bi te loolu am na kon loolu bu amee rek liggéey bi day daal di mën a sotti te am na yeneen yoo xam ne mi ngi suñu kanam te dañuy dox jaar ci kawam jàll jëm ci leneen ci noonu dañuy ñaanalee tamit Serigne Saliou Mbacke mi nga xam ne moom lañ indil jëf ji nga xam ne mooñ ci joxoon ndigal bañ sottal ko tey ji tey xaar leneen ndigal ñu mën koo gaaw jëfewaat ñi ngi sant bu baax di gërëm ñëpp di wax ne liggéey bi moom mi ngi nii woo nañ ci ñëpp la ñuy def mooy liggéeyal Serigne Saliou ci daaraam yi ci ndonga yi ci Xelcom ji ak gàmmu kii nga xam ne bàyyil nañu ko fi loolu daal moo doonoon kaddu yi jarul ñuy guddal di sant bu baax mbokki taalibe yi ñu ko ànd lépp suñu maaraam mi nga xam ne moo yor kaddu daara ji kon bu ko defee Sëriñ Fallou Seck mii tamit maa ngi tuub moom mi nga xam ne moom lañ dénk liggéey bi boobu ba léegi moo ànd ci ak soxna Sora ak soxna Soda Diouf mi nga xam ne mooy jëwriñu soxna yi ànd ko soxna Abi Diaw mi yor kaddu soxna yi moom it moom daal daara ji wax dëgg yàlla wax sax da lay të ci niñ ko àndandoowee ni mu neexee dañuy ñaan Serigne Saliou defal ñu ci tawféex ñu àgg ci fu mboolem fondation fu mu mën a àgg ñu àgg fa ndax lii ñuy def nii daf ñoo leer li ñuy wax rek maam li ñuy def làmbatu wuñ ko waaw dañ koo daj kon indi gi ñu ko indi fii ci daara ji neex nañu lool te balaa yàgg yàlla nañ indi yeneen yi ci topp ci barkib Serigne Saliou Serigne Fallou sant nañ bu baax ci liggéey bu set bii nii jërëjëf Serigne Mara. asalaamaaleykum wa rahmatulah auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbooloo mi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare di jiital ci nuyoo beeg ziare bi Serigne Mountakha Bassir di ñaan yàlla suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ñaanal Serigne Cheikhoum Serigne Saliou mu yàgg fi loolu te wér ci barke Cheikh Saliou Mbacke ñaanal Serigne Saliou suñu borom yokk ay leeram taaf ñu ci barkeem barke Serigne Saliou di am mbégte contentement bu baax nag di ñëwaat fii ci Ngabou ndax suñu yitte jëpp nag mooy Serigne Saliou ak dongo yi ak liggéeyal Serigne Saliou kon bu ñu sasee sas wi loo xam si mu tudd sax une semaine ñu daal di koy def loolu ak pëstéefu la ak booloo la ak juboo la ak àndandoo la ca mbooloo nag mooy doole ñuy xàccandoo di dóorandoo di boole suñuy xol di tàppe xol yi ndax buñ ko defee rek lépp lu ñu bëgg dañ koy am kon yàlla ni sëriñ bi gën a boolee dimbali ñu gën a booloo gën a àndandoo ci barkeb Seexuna Cheikh Saliou di gërëmaat bu baax ñi nga xam ne ñoom laa fekk fii ñu waa kër Serigne Saliou ndax man saa su ne ni ma koy waxee rek ragal féete day xañ a wërsëg Sëñ Fallu mooy sama féete waaye dama bëgg Serigne Saliou ba nga xam ni fépp fu ñu koy xetmaale damay ànd ak ñoom di xetmaal kon di santaat Soxna Soda Diouf mi nga xam ne mooy sama jëriñ ci liggéey bi xatalu ma benn yoon ma fekk fi ñi nga xam ne tamit ñooy jëriñ yu góor yi di ko tàmbalee ci sëñ Sidi Diané ak sëñ Mara ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ñu ngi leen di jaajëfal di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax a baax wax dëgg yàlla kàddu yi du mën a gudd ndax li fi waroon a wax lépp wax nañ ko wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ko fi yàmmal rek waaye nag di leeral tuuti rek bu ñu gisee vidéo yi yëpp ñu koy def ak yi demee noonu liggéey mbooloo dafa am loo xam ne da koy laaj ndax tey buñ mën nañ koo ñëw rek ndax ñun ñu ko joxe tey ji buñ ñëwoon sax tey ñu ne dëbb leen bane ba mu nooy dañ koy dëbb ba mu nooy ndax ñun ñu ko joxe sëriñ bi rek tax ñu ko def defuñu ko ngir puukare wala ngir nang ndax fii doon fi def rek ñoo ko fi mujj def am na ñu ne fi dàq jëf fopp te kenn yëgu leen waaye dafa nekk loo xam ne mbooloo ñoo dajale seen addiyee def ko kon nag war na ñu ñoom it ñu joyal leen liñ defoon man xam ni kat ñi lii ñu doon laaj ci fii leen ko def loolu dina tax ëllëgee buñ laajee bu mën a yomb loolu rek lañ jublu ci yëf yi waaye jubluwuñ ci leneen loo xam ne dafa am lu mu nuru wala nangam ndax ñun sëriñ bi ci lan moonu yar ci moom lañ màgg te bu nekk ay ndaw ba léegi suñ dara génnu sëñ bi kon nag ñun lépp loo xam ne woote nañ ko ci sëñ bi dañ koy jaarale ci aw yoon te lii dafa bokk ci yoon wi kon nag ñu ngi tuubaat bu baax di jéggul xam ne daal képp koo xam ne joxoon ko si addiye xamal ni addiye ja nga joxoon moo nekk nii indiwaat nañ lépp ci daara ji